أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيد المرسلين محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين. لي موي تيرب سيرن توبا بي تودو تزود الصغار. نجيك خول ني تيرب بي تدي wax limu ëmbu ci gàttal doora tàmbali yaxub téere bi. boo xoolee kaw fegg wi bind nañ fi turu téere bi ak turu sëriñ bii nga xam ne moo ko taalif. boo wëlbatee xat wa ci jëkk daldi gis sëñ bi tàmbalee muslu seytaane ci nimu ko ëpp defee ci ay mbindum yu bare bari nga xam ne day indi a'udhu billahi minash shaytanir rajim tek ca wa inni uhiduha tek ca rabbi a'udhu bika door bind nag bismillahir rahmanir rahim. gannaaw bismillahir rahmanir rahim da caa teg julli ci yonante bi door a tàmbali nag way téere bi. way wa ci njëkk da caa xamle boppam ni ko taalifkat yi daan defee. gannaaw bam xamle boppam xamle gu gàtt mu daldi sant yàlla teg ci julli ci yonante bi tàmbalee wax nag téere bi muy taalif lu muy doon ak a ñaanal boppam di ñaanal mboolem jullit ñi rawante na nag képp ku jàng téere bi. ba tarjumaani téere bi jeexee mu daldi bind muqaddamatun li luñu jiital la. maanaam lii mooy buntu téere bi nga xam ne da cay soññ gone yi laabire leen ci ñu xam ne jub rekk am solo mu amul njëlbeen mu amul mujj te it lay taxa jub tegu ci yoon wa mooy jàng alquran jàng xam-xami diine yi ak bépp xam-xam bu am njariñ bu dimbale nit ci àdduna ak ci alaxira. alquran ji moom dane na ngeen yittewoo lool mokkal gi fexe ba mokkal ko. su ngeen ko mokkalee nag ngeen wéy di ko jàng ngir jaamoo ko yàlla. tey moytu nag mboolem xeeti jataay yi nga xam ne da nga fay toog ba jóge fa te doo fa yokk ci genn wet. bépp jataay boo xam ne bu ngeen fa toogee ba jóg rek du ngeen fa yokku njariñul àdduna du ngeen fa yokku njariñul alaxira xam leen ne jataayu ñàkk a texe la. daw leen ko te seeti jataay ya nga xam ne da ngeen fay yokkoo njariñal àdduna ak alaxira di ca amee texe. wax leen tam ñuy ànd ak koo xam ne ku jub la te ko ànd ak moom mu tegtal la yoonu jub di la ca womat. leeral na it koo xam ne ba nga dee ndaw danga daldi farlu rekk ci xam lu baax te way ja boo doonee mag da nga noppalu ndax day fekk sa xol ak say cër yépp làgg ca nga daldi wéy noonu rekk texe faw. leeral na it ne koo xam ne ak dundam da ca am lu ca wéyoon ci caaxaan dong nam war a def mooy daldi farlu ci tuub gu sell dellu ci yàlla boroomam fu mu tollu di tuuba ko sellal. loolaay tax lépp lu ko rawoon mu dabu ko. gannaaw muqaddamatun boobu nag mu daal def baabun fi aqsaami diini ne bunt bi da ci xamle xaaji diine. daldi xamle ne diine biñ koy jàngale ñetti xaaj la ca na ko addis ba andee woon al iman al islam al ihsan. mu daldi njëkke nag xaaj bu njëkk bi muy al iman gëm. dog booba sax yàlla la ci jiital xamle nañ koy gëmee. dal cey teg malaaka yi muy faslun fil malaikati. dal cey teg téere yàlla wàcce woon ci ay yonanteem
muy faslun fil kutubi samawiyati teg ca yonante ci seen bopp muy faslun fil rusuli teg ca bis penc muy faslun fil yawmil aaxir mujj nag dog bi jàngale gëm ab dogal muy faslun fil imaani bil qadar foofa fala al iman gëm di yem mu daal tàmbali baabun fil islaam maanaam xaaju ñaareel bi nga xam ne moom la ñuy wax fiq mbaa sharia moo tàmbalee ci baabun fil islaam bu njëkk andi ñaari way xamle ca ne lislaam juróomi ponk la am tudd nag juróomi ponk yi door a tàmbalee teqale nag njëkki faslun fi zikri dog boobu da caa xamle ne tudd baatub seere bii di laa ilaha illallah muhammad rasulullah tudd ko ci làmmiñ dañ koy boole ci al islaam muy fiq gëm ko ci xol nag mooy dellu ca al iman gëm ga muy tawxiid teg ca faslun fi salawaati al xams teg ca faslun fi tahaarati faslun fi tahaarati dog bu gàtt la bu muy leerale ne laab mënta ñàkk ndax mooy tax jullee baax teg ca faslun fil xaddi xalal ijtihaadi fi tamyiisi baynal faraidi wa sunan yooyu maanaam dog boobu da ci ñaaxe soññee ci kenn ku ne fexe ba xàmmee ay farataam ak ay sunaam ak la mënta ñàkk xam ci mbirum diineem daal tàmbalee foofa nag leen lu ne mu taxaw fa wax ay farataam ak ay sunnaam dafa njëkki julli teg ca jàpp teg ca cangaayul farata teg ca tiim teg ca koor teg ca asaka mujj nag aj màkka gannaaw aj màkka mu teg ca xaatimatun ab mottali boo xam ne da caa xamle li ñuy wax ba jàppee ba àggal teg na ca sant yàlla boroomam door a jàll ci faslun fii kayfiyati qadaa'i ma faata xalfal imaam dafa leeral ci dog boobu bu ñu rawee ci julli bu ilimaan ji sëlmalee nooy def waxaa li ca itam julli gu ne fan la waxtoom tàmbalee ak fan la yem mujj nag baabun fil ihsaan al ihsaan mi ñu fiire rafetal te mooy tasawuf moo di ak taalibe moom la mujjee fa waye jeexe dafa dellu santaat yàlla julli ci yonante bi nam ko tàmbalee woon téere bi andi fa nag weesaru gàtt muy taalimun ak xamle goo xam ne da cay xamle ngëneeli téere bi ak jagle yi yàlla jagleel téere bi noonu la téere bi tëdde tazawwudus sigaar azzaadu mooy jëmmi yóbbal tazawwud moo di ak yóbbalu maanaam wut ak yóbbal yore suñ bi dafa taalifal ndaw ñi ab téere bëgguñu jàng ko jëfe ko muy seen yóbbal ndax àdduna ku fi ne cëpp rek da nga fee tukki si te yaa ngi daal di tàmbalee wéy jëm fa ngay dëkki muy alaxira mu taalifal nag gone yi téere bii bëgguñu jàng ko xam li ci nekk te jëfe ko muy seen yóbbal ba ba ñu dem ci àjjana yàlla ja ci coobare yàlla sëñ bi daa waxoon ne àdduna ab jaarukaay la alaxira mooy saxukaay ba ku jaaree ci jaarukaay bi nag ci
taqoo gëm ak wéye santaane yàlla ci kaw suuf te lépp yàlla rek a tax kon boo demee yaa ngi wàcc ca kërug teraanga ga muy àjjana ku fi jaaree safaan ba nag weddeeg mooy ak def te yàlla taxut su ko yàlla dabaatal ci yërmandeem day séentu ne ma ngay wàcc ca kërug safaan ba muy sawara yonante bi jàngale woon diine ci hadis ba Omar ibn Khattab nettali def diine muy ñetti xaaj te mu njëkk a tudd ci hadis ba al islam door caa teg al iman mujj al ihsan sëriñ bi noonu lay defee am njàngaleem muy téere yum taalif muy dénkaane yum daan dénkaane muy tomb yum daan tomb fi suuf di ci yeeteeka waaraate day njëkki al iman ndax gëm mooy cosaan mooy lalu leneen door caa mën a topp bu jeexale doob al iman teg ca al islam maanaam wéye santaan yàlla ci kaw suuf xam la mu digle di ko jéem a def xam la mu tere di ko bàyyi xam fam la yemloo nga yem fa mujj nag al ihsaan mi nga xamee ne mooy firi rafetal te addis ba fireeku ne mooy ngay jaamu sa borom ba mel ne yaa ngi jàkkaarloo moom ndax boo ko gisut it moom mi ngi lay gis al ihsaan mooy lépp lu jaam bi def rek mu sàmm ca teggiin te fekk yàlla kese tax mu di ko def di ca taamu yàlla gërëm ko téere baa ngi tàmbalee ci a'udhu danaa muslu billahi ci yàlla mina shaytaani ci shaytaane arrajimi kadi ku ñu jam dañ koy wax rek arrajimi ku ñu jam waaye mooy ku yàlla dàq ci yërmandeem faaw faaw saa yoo ne a'udhu billahi mina shaytaani rajim xamal ne nee nga saa boroom maa ngi làqu ci yow di ñaan nga musal ma ci seytaane mi nga xam ne dafa yàqule nga rëbb ko mu jëm ca safaan ba te mu waat ne ñépp daañu mel ne man ànd ak man dem ca safaan ba yàlla yàlla na mu musal ci moom loolu mooy a'udhu billahi minash shaytanir rajim wa inni naka man uhiduha danaa muslu saa doom ji bi ka ci yow yàlla wa dhurriyataha ak isatam minash shaytaani ci shaytaane arrajimi kadi ko ñu jam booy jàng alquran ci suuratu ali imran ca ngay fekk lii suñ boroom da doon nettali jigéen ju baax joo xam ne bam tolloo ci ëmb dafa nisaroon bu amee doom muy góor mu yóbbu ko ca fa ñuy jaamoo yàlla ci baytul maqdis mu bañ a dugg ci mbiri àdduna far nag bam ko amee muy jigéen te jigéen daa su ko def loolu waaye rek mu am pas-pas te dëgër ca lam nisaroon ne kon de jigéen la saa boroom waaye tudd naa ko Maryam day firi jaamukatu bi yàlla bam ne nag wa inni sammaytuha Maryam la ca teg suñu boroom maa ngi ñaan Maryam mi nga musal ko ci seytaane képp ku sëtoo ci moom it nga musal ko ci seytaane Maryam moomu nag moo barkeel ba jur yonante yàlla Isa alayhi salaam dañuy wax ni sax mboolem jigéen ñi yàlla sàkk moom moo ci gën nga xam ne kon bëgg lu baax te dogu ca danay tax yàlla tawfiqale la ko rabbi yow sama boroom a'udhu danaa muslu bi ko ci yow min hamazati shayatini ci jax-jaxi saytaane ya wa a'udhu tamay muslu bi ko ci yow rabbi yow sama boroom ay yahduruni ñu teewal ma ci samay mbir way jàng alquran ba ci saar yu tudd al mu'minuuna te tàmbalee qad aflaha al mu'minuun
ci ngay fekk lii sun borom ci boppam ma wax yonante bi ne ko neel saa borom yàlla nag ma musal ci yàq-yàqi iblis ni muy jax-jaxale xel ak xol ci doomi aadama yi mook ay gaayam musal ma ci loolu iblis ak i gaayam suñu borom ci coobareem leena may doole ci nit ba nga xamee ne nit ñi deretam di dawe ci moom te du ko yëg saytaane mën na noonu ci moom ci di ko génn ci lu baax di ko yóbbu ci safaan ba te du ko yëg moo tax nag ñu koy muslu saa yu ne moo tax mu nekk ko neel saa borom yàlla nag ma musal ci yàq-yàq iblis ak i gaayam musal ma ci ñuy fekke saay mbir ndax koo xam ne yàq rek moom xëy na bu fekkee lay gën a mën a yàq yett yi a'udhu billahi minash shaytanir rajim ak wa in ya uhiduha ji ak rabbi a'udhu bika ji gis nga ne sosoloo wuñu waaye nag sëñ bi moo ko daan tàmbalee mbind yu bare bari ci mujj bind ci kaw suuf manes na koy bari la wax nag ngir muslu saytaane bismillah ci tuddu turu yàlla lay tàmbalee samay wax arrahmani yàlla ki aji xéewli xéewali dijji arrahimi yàlla ki aji xéewli xéewali sewi tàmbalee turu yàlla dañ ko fonk ba addis ba ne seen mbir yi am solo dee luñ ko tàmbalee turu yàlla ndax luñ ko tàmbalee wut du am barke mbaa barke ba day manqué kon ku gëm yàlla lépp lu muy tàmbali te du ak mooy yàlla rek da koy tàmbalee turu yàlla ndax ñaan ci yàlla defal ko ca barke dàqal ko ca lor arrahman arrahim daa bokk ci turu yàlla yu màgg yi buñ ne arrahman yàlla mi aji xéewli xéewli dijji ni arrahim yàlla mi aji xéewli xéewli sew yi mooy xéewli yàlla xéewli da ci am yu dijji am ci yu sew arrahman li ko sëñ bi ëpp firé mooy yàlla xéewali gi muy xéewali mindee fii ci kaw suuf fii ci àdduna xéewali yoo xam ne takk ko ci gëm ak topp moom lu kooko weddi ak lu kooko di mooy du tee mu di ko yërmaane àdduna di ko xéewal ba boo xoolee ci zahir sax mën naa am nga defee ne kay weddee kay mooy moo ëppale xéewal kay gëm a koy topp arrahim nag mu di ko féetale ci yërmaane àllaaxira ja nga xam ne ña gëmoon rek la ko yàlla jagleel waaye ña weddi woon bokkuñu ca wasalla yàlla na dolli tedd nga allahu yàlla taala kawe na moom yàlla ala sayyidina ci sunu sang wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam moo di muhammad wa ala alihi ak ci ñoñam wa sahbi ak ay sahabaam wa sallama te mu dool leen wóolu wa baraka te mu dool leen barke gannaaw bismillahir rahmanir rahim da cee teg julli ci yonante bi dal di koy ñaanal moom ci boppam nga xam ne sunu sang la sunu kilifa la tudd muhammad yàlla dolli ko teraanga dolli ko mbokkam ya nga xam ne ñoo ko gëmoon mooy ñoñam ak saxaabaam ya nga xam ne ñoo ànd nag moom waaye nag buñ ne saxaaba moom mooy képp koo xam ne gisal na yonante bi gëm ko te dee ci gëm ko rek doonte àndut ak moom lu yàgg waaye gis na ko rek te gëm ko te dee ci gëm ko rek bokk na ci saxaaba yi ñoo ñëpp ne yal na yàlla dolli leen teraanga ak jàmm ak barke salaatan dollik teral wa salaaman ak dollik wóolu wa barakatan ak dollik barke yaquudu yoo xam ne dana womate bihaa ci ñoom kulla man képp koo xam ne xara a jàng na haadal kitaaba bi la téere ilal jannati jëmi àjjana allati ja nga xam ne wa'ida digéef na ko al muttaqoona way ragal ña yàlla amin yàlla na nga nangu ñaan yaa rabbal aalamiina yow mi boroom bindee fii dafa ñaanaloon yonante bi moo ki gaayam yàlla dolli leen teraanga ak jàmm ak barke mu ne suñu boroom nag yàlla na nga yaatal teraanga jooju ak jàmm jooju ak
barke boobu ba far ci ëmbaale képp ku jàng téere bi yóbbu ko àjjana jënga dit ñala ragal nag mooy ñi nga xam ne gëm nañ ba noppi sax ci jëfe ndigal bàyyi tere te sa jëmm ci tedd ji rekk tax ñooñu la yàlla dig àjjana mu ne nag amin ya rabbal alamin suñ boroom nangul ñaan googu yaqoolu dana wax man ka nga xam ne lay sa yasaalu mësta deñ te du deñ yaxmadu di sant maalikahoo boroomam alxabdu moo di jaamub yàlla ba alxadiimu kay liggéeykatu yonante ahmadu turam moo di ahmadu bamba dañoo aadawa woon kii taalif xamle boppam doora wax la muy taalif mu ne moom da di jaamub yàlla di liggéeykatu yonante bi tudd ahmadu bamba di ko xam ne nag fu mu toll day sant yàlla rek cant gu amul fu mu yem alxadiimu nag moo di ab liggéeykat moo gën a dëgër xaadim moom aji liggéey rek la bu liggéeyoon benn yoon liggéey bu rëy ak mu tuuti ñoo ci yemoo xaadim la waaye xaadim nag mooy nga xam ne loolu mooy mbiram ba ñu tudde ko alhamdu xeeti cant yépp lillahi aji yey la ñeel yàlla maanaam yàllaa ko yeyoo allasi yàlla mi nga xam ne ahsana rafetal na lii jëm ci man ba lii ñeel ma ihsaana man rafetal koo xam ne lay sa yasaalu mësta dañ muhsinan di aji rafetal dafa tàmbalee sant yàlla mi nga xam ne nee na xam ne ci ñëpp la baax waaye moom moo ci raw ni mu baaxee ci moom baaxewu na ca keneen ndax ne dafa sax ci di ko defal rek lu baax lu ëpput te du bàyyi mukk fu mu toll rek di ko defal lu rafet lu baax la mu taamu te du xam a bàyyi kon mi ngi koy sant cant gu amul àpp ahmaduhu danaa ko sant wajaada te tabe na mbaa bu doon ci biir mag ñu ne wajaada te mbir moom tabe na maanaam jumla bu nekk li wax jumlay xaal bi tawxiidi ci xam-xamu tawxiid wa axawayhi ak yaari mbokkam sunnatil waxiidi yadi sunnas aji wéet ja sunna day fi aw yoon dane maa ngi sant yàlla mi nga xamee ne moonu baaxee nun jullit ñi may nu ñetti xam-xam yi nga xam ne ñooy xam-xami diine bu jëkk bi mooy xilmu tawxiid yi xam-xamu tawxiid moom moo nuy jàngal gëm ci lislaam nu mu demee yaari mbokkam yi mu wax mooy yaari mbokki xam-xamam muy alfiqhu ak at tasawufu fiq mooy xam-xam bi nuy jàngal sharia li yàlla tëral ci kaw suuf ñu war a sàmmonteeg moom ci atte muy wàllu def ak bàyyi ak wàllu jëflante doomu aadama ci kaw suuf lépp rek sharia muy fiq moo koy jàngale ba ca des nag ñu koy tudde ak tasawufu moom mooy jàngale ak taalibe ak li tax ak taalibe sosu te mooy jaam bi sellal biiram sellal xolam ba nga xamee ne lépp lu muy wax ak lépp lu muy jëf yàlla doo ngay tax te dana ci sàmm teggin ya nga xamee ne moom la ci yàlla gën a taamu kem kàttanam ndax bëgg yàlla gërëm ko loolu moo tudd ak tasawufu xam-xam nga xam ne kon muy lislaam muy yoonu sëriñ bi yett yi ngay boole mu daal di koy doon gëm muy benn te wéye santaane yi yàlla ci kaw suuf ñetteel ba nag mooy loolu lépp yàlla kese tax yett yooyu nag lu ci nekk am na xam-xam bu koy jàngale al iman muy gëm gi ak tawxiid xam-xamu tawxiid moo koy jàngale al islam muy sharia al fiqh moo koy jàngale al ihsaan rafetal moom ak tasawufu moo koy jàngale mu ne nag mi ngi sant yàlla mi nga xamee ne moo nu baaxe nun jullit ñi xéewalunu al iman al islam al ihsaan
xéewalanu yetti xam-xam yi nga xamee ne ñoo nuy jàngal lu aju ci yett yooyu ba mu leernu nu mën caa awe na yàlla bëggee. masalaatu topp dolli teral wasalaamu ak dolli wóolu sarmadan faaw ala xalilihi yàlla nekk ci xaritam ba alxabibi kadi soppe ahmada turam moo di ahmad wa alihi ak ñoñam maxa sihaabi ànd ak saxaaba ya almuminina ña di way gëm almuslimina ña di ay julit alkurama ña di way tedd almuhsinina ña di way rafetal. gannaaw sant yàlla da cee teg ñaan yàlla mu dolli teraanga ak jàmm kii nga xam ne xaritam la soppeem la di ahmad te mooy muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak mbokkam ya ko gëmoon ak saxaabaam ya ñooñu nga xam dañoo boole woon al iman al islam al ihsan moo tax mu ne al muminina al muslimina al muhsinin. haza jàppal lii haza fu ñu ko firee jàppal lii rek dañ caa jubloo teqale ay wax xam ne haza bi dee teqale li nga weesu ci xamle boppam ak sant yàlla ak julli ci yonante bi moom la bëgg a teqaleeg wax la li ko tax a jóg. waza bi la téere nazamtuhoo way naa ko muqaddamatan muy lu ñuy jiital maanaam muy téere buñ mën a tàmbalee. urjo satan te di aw rajas naa fi xatan wu di aji jëriñ mukarra matan wu di wuñu teral. day wax nag muqaddamatan mbir mu muy lu ñu jiital doon naa leeral ne buñ dee firi baat tàmbalee ko mbir mu muy wala mbir mu ngay yu mel noonu maam yi ñoo ko daa wax ndax buñ dee jàng naxu daa am lu ñu leen cay tegtal ñu koy wax xaal moom nag mën naa mu jafeel suñu firi mi léegi waaye daal ku ko ci boolewut itam du wàññi dara. ñum gën a yitteel daal mooy ñuy dem bay jàng naxwu te di ko ihraabu wolof bi. dafa wax ne téere bi dama ko taalif ngir ku bëgg a jàng diine man cee tàmbalee jëm ca kaw. ma daaj ko itam daaju rajas maanaam way daa bari ay daaj waaye moom daaju rajas la ko daaj muy téere bu am njëriñ di téere bu tedd fa yàlla yonante bi dana wax ci mujjug téere bi ni yàlla yonante bi fonke téere bi ak jagle yi nga xam ne moom la téere bi am. samay tuxoo tudde naa ko tazawuda sixaari yóbbuluk ndaw ña ilaa jinaanillaahi jëm ci àjjana yàlla ja dil anhaari kay boroomi dex. ne téere bi daa ko tudde tazawudu sixaar téere boo xam ne gone yi laa ko taalifal bëgguñu jàng ko xam ko di ko jëfe mu doon seen yóbbal nag bu bañu dem ca àjjana yàlla ja ndegam soob na yàlla. yàlla nag dafa def ci àjjana ay dex yu bare bari yoo xam ne ni ko suuratu muhammad mbaa nga ne suuratu xitaal waxe am na dexuk ndox mu set wecc mu sell am dexuk soow am dexuk lem am dexuk sàngara. wa asalu danaa ñaan allah yàlla rabbi kay sama boroom alqabula nangu ga wal am na ak wóolu ga wóolu mooy mucc amatoo looy ragal wa safa akuk sell wa tab jiila akuk màggal. maa ngi ñaan saa boroom mu nangul ma may ma ak mucc ma mucc faw may ma sell ak sellal may ma it ma màggal ko moom yàlla màggal lépp lu mu bëgg ku ko màggal moom it mu màggal sama lépp. wa kaw na haada nazmi ak nekkuk wile way qaa'idan di aji womat kulla man képp koo xam ne talaa jàng na ko ila sabilihi jëme ko ci yoonam wa al aqwami wa gën a jub. maa ngi ñaan saa boroom téere bi ku ko jàng rek mu dal lay womat moom téere bi teg la ci yoonu yàlla wa gën a jub nga bañ koo wàcc ba àgg ci sa boroom mu gërëm la. wa kaw nahu ak nekkam saadata sibyaani di texeg gone ya
wa shibi ak way bijaaw ya wa shubbaani ak waxambaane ya wa niswaani ak jigéen ña ne maa ngi ñaan téere bi yàlla mayee ci ñëpp texe téere bi doon texeek ñëpp ñëpp goneeg mag góor ak jigéen ña dem ba bijaaw ca màggat ga ak gone ya weesu ngone dem ba ca waxambaane ga ñëpp daal ñaan na yàlla defal leen téere bi muy seen texe hada li awaanul insiraafi moo di waxtu wëlbatikoo lil maraami jëm ca càkku téef la wa wajhu rabbi te jëmmi sama boroom mu xaradi mooy sama xememteef muy ak jublu rek bilam siraay min ci lu ak dog ci lu amul fu mu yam daal dafa wax ne lim doon wax léegi mooy sant yàlla julli ci yonante beek